salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu ñëw si suñu njàngum liir bi liiru arab ba léegi ñu ngi ci maas boobu ñuy tuddee fatha. waaw jeexal nañ njàng alphabet yi si boppam xarf yi par benn, léegi nag dañuy boole par ñaar pour won mbir mi nan lay demee rek yombaay bi. waaw ñu bëri dañuy jàpp ne dafa jafe mais suñ comprendre système bi rek incha allah dina yomb ci ñoom. ku maîtriser léegi a ba ta sa ba ya da nga jël par ñaar boole ko. dinañ ñëw ci après incha allah boole boo xam par ñett la. léegi fii am nañ fi a ka aka ba ma ba ma h sa h sa ta na ta na la ja la ja wa da wa da ra so ra so a tha a tha to ha to ha. gis nga kon boo xasee ba mën a ba ta sa ba ya da nga jël par ñaar boole ko. incha allah bii di ñëw dinañ ñëw ci nan la ñuy boole par ñett. kon képp koo xam ne assidu nga respecté cours yi incha allah di nga ci gis njëriñ. jërë ngeen jëf. dikkati na lu bees tak Habibi TV. innal hayata qalilatun ladhatuha